أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه سوي رضوان وتمكين مبكي جوليدي مبكي سنغال مبكي طالبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi di nuyu di leen siara di yeesa suñu njëbal ak suñu talibé suñu tefel ci maulana abdullahi wa khadim rasulihi serigne touba khadim rasul tay nañu ñëw bëgg def ben teunk bu gatt rek ci jant bi ak planète yi mu andal ak majra darbu tabana ak benen xéetu majra bu ñu wax AC 1101 kon ñu tambalé ci jant bi wër gi nga xamné mi ngi koy wër majara bi di majara darbu tabana moy galaxy bi di tabana ndax ay galaxy la galaxy yi nak bari nañ bari ko xamné mëne su ko lim ay junni galaxy ci ñu xamagon donte mëna dess ay milliards manam ay milliards galaxies donte dess na ay milliards du jeex waye li nga xamne science wonegul nako ak geustu borom xam xam yi ci walu science li ñu xamagun ci ay galaxies yi ñu wañi nga xamne mo nek ci anverbe bi ñom ñi amagun na ñaat témir milliards 200 milliards galaxies donte am na ñeneen ñu top waye ëpp na lo ndax amu fu mu yam jant bi nak ci biir ñaar téméré milliards galaxy yoyu amna ci ben galaxy bi ñu tuddé tabana ak bobu jant bi ak yi nga xamne mo and ci ay planètes yi ñu diko wër lu melni suuf ci lu melni hatarit lu melni suhura lu melni mariq lu melni mustari lu melni soal nipton protein yoyu nga xamne ñu and dañu ñom ñep dañu andano ben bu nek nak teewul yaangi daw sa daw bop ndax ku luñ fi fa lekin yes bohon ñom ñep nak bu ci nek fa ngay sa dund bi nga nek cercle bi nga nek manam mbégé gi nga nek mbégé diko daw diko wër ñom ñep dañu andat tamit di wër galaxy bobu jant bi wër bi mi wër majra darbu tabana bo xolé digënté soriway bi digënté manam groupe solaire bi ak majra darbu tabana tollu na ci buñ ko don xayma ci 7,9 kilobar sek ak wañu kay la bi mana li ñu tuddé farsakhun falaki yo ay xéetu wañu kay la yo xamné ay natukay ci ay kilomètre ndax soko bëggé wax ci kilomètre yi day bari loolu boko don xayma manam 7,9 kilobar sek wala lu melni farsakhun falaki boko don xeyma ci ane lumière da fay tollu ci 26000 ane lumière manam ñaar fukk junni ak juroom benn junni ci digënté jant bi ak groupe bi mu andal ak majra darbu tabana nga xamne jant bi buy wër and ak bidiw yoy yep di wër galaxy bobu ndax suuf ci mi ngi wër jant bi ci ñetti témer bis ak juroom benn fukk ak juroom benn waxtu weer wi di wër suuf si ci ñaar fukki fan ak juroom yett bidiw planète boo gis am na lu muy wër jant bi niki noonu xataarit niki noonu suhura taw amul ard niki noonu mariq niki noonu mustari niki noonu soxal bu ci nekk am na wër bu muy wër jant bi waaye ñoom ñëpp nag boo leen nag wër bi ñu wër majara bii di majara darbu tabana galaxy bii nga xam mooy suñu galaxy sunum ñoom ñu buñ koy daw nga xam ne moom lay dañ koy daw maanaam di ko wër seconde bu nekk ñu ngi ci daw 872 1000 kilomètres par waxtu
mom lañu daw 872 000 km par heure kon gawna légui pour ñu mëne ko wër nak bu ñu tambalé diko wër pour ñu mëne ko dajal mëna wër galaxy bi yépp dana aaje wo 250 millions ané ndor matal benn wër kon galaxy bi lu reuy la mom ma jara dal bu tabana galaxy bobu nga xamne moy sunu galaxy non ci le groupe solaire bi bok ak liñu wër jant beek souf seek mustari mariq soal nipton wala yoy yep buñu andé di wër majara dar bu tabana buñ ko tambalé wër balañu ko dajal dana mat ñaat témir ak juroom fukki millions at mu doora mat kon kawnu bi anu web lu yaatu la waaw lu yaatu la légui nak demi majara bobu nga xamné demi galaxy bi nga xamné mom la jant bi wër ak yimu andal galaxy bo tam day daal du tourner aduna bi dara nekkul lu taxaw amul lenn lu yalla bi ni mu taxaw ben barab ni jant souf ci dawe jant bi diko daw wër bi diko daw yenen planète diko daw and di wërat tamit galaxy bi galaxy bu non lay dawe galaxy bi nak mo gëna gaaw lu mi daw mom ma jadar bu tabana parce que mom seconde manam waxtu wu nek dana ci daw millions kilomètres million kon lo bako don xeyma gatal ne minute bu nek dana ci daw 6000 fukki jooni ak juroom ben ci ay kilomètres yu tégal bokoy xol seconde bu nek da fay jox presque 277 kilomètres yu tégal par seconde kon lu gaaw la kon yalla bind bi mu bind xereñ bi mu xereñ té lolu moy li soxal rek majara darbo tabane bi da amna yenen majara manam amna yenen galaxy yu dul jeex galaxy mu yumul fenn waye liñ ci xaymagul nga xamne japp nañ ni yi dama dama ag na diko gëstu mat na 200 milliards galaxies ñaat téméré milliards galaxies waye bëb bi sa dañuy gis ben ndax jant bi ak yi mu andal nga xamne ñom ñoy and bi wër matière dar galaxy bi té digënté groupe solaire bi système lumière bi ak galaxy manam fi jant bi nekk ci galaxy bi ak digg galaxy ba boko don xew moy li ma wax sang moy 7,9 kilo barsik mana farsaqun falaki bi mana 26000 années lumière ta ben année lumière moy 9960 milliards 750 millions 872580 kilomètres kon wa samaa banaynaha bi ayyadin wa inna la musikhun da galaxy dañu uppante sun galaxy bi limu reuy nga xamne jant bi limi gaaw ndax jant bi seconde bu nek 200 km lay daw par seconde mom jant bi 200 km minute bu ne 12000 km fukki jooni ak ñaar waxtu wu nek 720 000 km téméré jooni ak ñaar fukki jooni waxtu wu nek bis bu nek mi ngi koy daw 17 280 000 km par bis té gaaw gogou mu gaaw and ak yenen yi gaaw yépp buñu wër galaxy bi ñu nek buñu tambalé di wër dañu yexi won fiñu tambalé won dana ma 250 millions ay at kon ana werbu bi lu reuy la moy alkawnu bi ñu nek té ana werbu bo yoyu man na nek yu bari dañu wax nek rek ci bi ñu nek kon fi jant bi nekké ak système bi mu andal système lumière fi ñu nekké ak fi ñi nekké ci galaxy bi ak digg galaxy ba moy 26000 années lumière kon galaxy bi lu reuy la suñu andé di ko wër ak liñu gaaw gaaw bi lañu wër galaxy bi dana mat ñaar téméré million ak juroom fukki million ci ay at ñu doora matal genn wër ji kon was samaa banaynaha bi ayyadin wa inna la musikhun yakali bobu yalla da yakali aduna bi diko yakali kawnu bi asamaani ñuy gënd yaatu te amul fuñu yam wal arda madadnaha wa kon lu yemi la kon yemul fenn katanu suñu borom ginaaw limu bind sax yemul fenn kon jëlil la katanu suñu borom ci def lanen ak lu mbëga def
kon cip teunk suñu bëggé jàngalé cip teunk dañ nan la gaawaayu jant bi ci buy wër majadar bu tabana seconde bu nekk mi ngi daw 240 km manam bi mana taqriban jant bi ak mbollem bidiw yi ñuy seen ak fi ñu nekk moy suuf ci ak wër wi ak yi mu aju ñoñu ñep bo len bolé ak fi ñu nekk nga xamné ak fi galaxie tabana nekk matna 7,9 km par sec manam bi mana 26,000 années lumière te ben année lumière moy djoum ñent djuni milliards yu tektal djoum ñent témer milliards ak djoum ben fukki milliards ak djoum ñaar témer millions ak djoum fukki millions ak ñetti témer djuni ak djoum ñaar fukki djuni ak ñaar ak djoumi témer ak djoum ñett fukku ci ay kilomètres ben année lumière bobu nga mom ngay multiplier ben année lumière bobu nonu bamuy ñaar fukki djuni ak djoum ben ci année lumière moy digënd fi jant bi nek ak système bi mu andal ak fi majadar bu tabana ne suñu andé diko wër nak seenu gaaway manam buñu jëlé nak majadar bu tabana bi nga xamne mom la jant bi wër ak yoyu majadar bu tabana bobu moy galaxie bobu gaawayam mi ngi ci 872,000 km per heure su mom pour jant bi man ko wër nak ak système bi mu andal ben yoon balako mëna wër yaggaay bi dana ag ci ñaar témer million ak juroom fukki million ci ay at muy ben galaxie té lool ben galaxie bi rek la muy majadar bu tabana légui nak nga jël majadar bu tabana bobu amna yenen galaxie yo xamné niñ ko uppé buñ ko don misal dafa jéggi dayo pour wanela yalla limu bindu lu reuy la du ay kaf manam bindu ko ci ay tiaxan wa ma khala sama wal ardu ma baynahuma batilan binuma asmane ak soufi ak li ci nek sen digeunte ñom ñaar binuma ko ci ay tiaxan binuma ko ci ay neen binuma ko ci ay kaf afasi tumu anama khala ko abasan yalla bindul dara ci ay fo wala tiaxan lol tamit nit ki warna ci baye xel ndax lu reuy ni yalla bin lu reuy li kuko def nit ki warna xamne yalla defuko non ci ay ci non rek nakas xana amna lutax té lu ci nek programme bim ko tek yalla sansé wuko té tekno ci nisam daqiqa bo xamné dar muñu ko ayibal ba mu jaxassé ko kon nit warna bayyi xel lool ñi ngi nuyu sama sëriñ bu baax sama oustaz sëriñ ma fari ndjay wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh sëriñ ma fari ñi ngi lay nuyu dara ziaré baax kon ndax ñun ñi rek ku nek bi nga juddo ba ni ngay faato jant bi sa bo xeye dana fenk fi mu wara fenke su ngon jote mu so fi mu wara sowe nawet bi sa bo re tambali dana tambali nord bi sa bo re tambali dana tambali sedd bi sa bo re tambali dana tambali tangor sa bo re tambali dana tambali su ware ngelaw su ware dal dar musu ci sansi kon war nañu xamne yalla bindut lolu ci mom lim wax mom mi ngi koy def manam mom suñu borom limu bindu mi ngi koy doxal mi ngi koy def ku yakana ci ay tiaxana wala ci ay kaf ba jang ñu ne ci lolu neex wa nga jappene li li wërmu yalla ko bind non ci sero rek nga nek yow tan nga nek ci sero hey ya nga ci ay kaf ya nga ci lo xamul kenn musta gis jant bi bako yalla binde ba tay musta tardé xey wala mu tardé fanani wala mu yexa fanani sa bu waré fenk rew mu nek dana fa fenk su waré so mu so wèr wi nonu dara musu ci essence kon nak lanen yenen yami wax wala yenen yi alquran di wax mu ayu ci ëlëk yowmal qiyam aju ci aljana ak safara no li ni mi wër lolo ko gëna wër dara du ci tebiko legi majadar bu tabana moy galaxie bi nga xamni ñun ci lañu moy suñu galaxie waxna en distance bi ni mu reuyé nga xam bu ko jant bi bëggono wër ak gaaway jant bi nga xamni 200 km par seconde 12,000 km par minute 720,000 km par waxtu 17,280,000 par bis anda gaway go yep jant bi su bëggono wër majadar bu tabana dana aje wo 250 million kilometer pour mën ko wër 250 million ci ay at door ko mëna wër bu ko don wër
bu tambalé diko wër bala matal galaxy bi danañu am ñaar témiéré millions at ak juroom fukki millions jant bi doora wër galaxy bi ñu nek té galaxy bi ñu nek amna yeneen ñaar témiéré milliards galaxy yu ko upp exemple amna benn galaxy bi ñu tuddé AC 1101 bobu bu yegul lako science lako lako mbollem ñi gis xolam awu feulek touré ba gis ko waye ci xeyma mom galaxy bobu ci reyaayam ak nimu tollu galaxy bi reyaayam matna 4 millions années lumière reyaayam hey manam 9 millions années lumière kon lu reuy la ndax bima fa waxe sax na digeunte jant bi ak souf seek yi mu andal yep fi ñu nekk ci galaxy bi ci tiad lañ nekk bo fa tambalon dem ci digg galaxy bi sori way bi 26000 années lumière la ñaar ko jun ak juroom ben da ngay xolol ni mu bare te ben années lumière moy li waxon sank 9000 milliards 960 milliards 750 millions 372000 780 km moy ben années lumière nga multiplie bamé ñaar fukk jooni ak juroom ben mu joxe digënté fi jant bi nek ak digg galaxy maja darbu tabana digënté fofu non légui nga ñëw ci galaxy bi nga xamné mënu tudd AC 1101 mom 4 millions années lumière la 9 millions ci ay années lumière kok bo doon xeyma hey nga xol kon galaxy bobu ni mu reuy té ben galaxy ci galaxy yi nga xam biñ ko gisé yagul wa yagul suñu digënté ñun suuf ci fi ñu nekk noon suuf ci ñu dund noon ak galaxy bi nga xam mo lañ tuddé galaxy maja darbu tabana 26000 années lumière la waye suñu digënté ñun suuf ci ñu nekk ak galaxy bi ñuy tuddé AC 1101 1,45 milliard années lumière 1 milliard années lumière fi souf ci nek tay ak fofu jant bo fofu galaxy bobu nek dappal 1 milliard années lumière waaw te majara bobu gis nañ bimu formé wo ak légui bimu défé li ñu tuddé bimu amé saklu ak légui matna 12 milliards années galaxy bobu amna téméré milliard bidiw manam ñu tuddé étoile téméré milliard bidiw amna 50 milliard ci ay planète ay gëwélu kay 50 milliard planète mom galaxy bobu kon galaxy bobu lu reuy reuy la galaxy bobu nak buñ ko doon xayma moy AC 1101 ak galaxy bi ñu nekk noon bu doon xayma ñom ñaar ban mo upp té sunu galaxy bi yaatu wayam 200 années lumière la ñaat téméré juni années lumière donte len ci science kat yi ñi ngi wax 100 années lumière waye jappal ne sunu galaxy bi muy maja darbu tabana 200 années lumière ci yaatu way waye bu doon xeyma galaxy bi bi ñu nek nun ak galaxy bi nga xamne moy AC 1101 ku ëpp ñom ñaar manam AC 1101 ëpp na galaxy bi ñu nek manam ñeen fukk yoon ma mat nako ñeen fukk yoon kon yalla limu bind xel sax est ce que moy lolu waaw kon jappal ne maja darbu tabana budé 100000 années lumière moy téméré jooni at lumière maja darbu tabana biñu nek jappal ne maja AC 1101 ëppé nako ñeen fukk yoon waaw ñeen fukk yoon léegi nag majara bii nii mooy AC 1101 buñ ko doon xayma ak li des ci addu ak li des ci anniversaire boobu ci monde bi ci reyaay majara boobu bu jéggi ko woon fes
nga xamni kenn gisatuko ne fess na fess buñ ko doon xayma ak li dess ci kawnu bi mi ngi melni nga dem manam nit ku mar dem ci al muhitul manam al bahrul aswad manam al bahrul mutawassit bi nga xamne mu upp ci geej yi manam nit ku mar ci misal nga dem nan ci ak geej nit lu mu mar bu nané ci ak geej du ci feñ galaxy bobu bu jek diko won genn ci anwer bobu manam du ci feñ kon anwer bobu lu reuy la ndax galaxy bobu limu reuy lepp AC 1101 su jek diko won na fess kenn gisatuko moy tak ba jeex wala mu am fum dem espace bi mu jëlon ci anwer bobu mi ngi melni nit ku mar dem ci geej da defay nan manam nan gi nga nan ci geej du ci feñ ndax la dess ci geej da bari kon anwer bobu lu reuy la jara bayyi xel kon ñaari teñki lañu andi won diko leral xagn na leral gi dess na waye dal ñu bayyi ci xel ne wa samaa banaynaha bi ayyidin wa inna la musihun suuf si tamit ak weer wi ane bu jot weer wi dana soroy suuf si 3 cm lolu moy tax heure yi di yok bobu nak xagn na feñ gi du gaaw ndax limi yok bari wut ndax nanu na saniya moy seconde buñu xaj milliard seconde buñu xaj milliard xaj manam nga jël ben seconde nga xaj ko milliard yon ben xaj bi nak moy nanu na saniya te pour ñu mëna dem bamuy yok ba nit ñi di yegg na am minute yok na ci koku kenn du ko fekke parce que ben seconde bo xaj juroom fukki juni xaj mom la wèr wi de soré souf ci par année lolu pour mëna def jeexital ba heure bi di sensé ba doon ay heure yu upp lim doon ñaar fukki waxtu ak ñatti ak juroom fukki minute juroom ben koku dana aje 200 millions année koku mo xam ko mu fi fekk kon yalla bindul aduna bi ci ay xaxan hikama tax ak nit ñim fi indi ñu ñu jaamu ko lolu jambi na ci baxel bu baax ndax limay wax rek yalla bindu mom sansu ci dara te lepp lu mu wax mi ngi koy def nam ko waxel nako alcorane jangale bobu lay non lay doxé dara sansu ci jant bi mustatar de xey mustatar de fanani ci men rew lolu nak ak li yoyante bi alcorane di jangale ëlëk yowmal khiyantam non la mel ku yaakaar ne man nga ko won ndoxus noonu ak limuy jàng nit ki bu faatoo dugg ci bàmmeel nañ xam ne yooyu dara du ci ay caaxaan firne yi ñu am ci yi moo nuy firne lee ñu gisut benn borom xam dafa waxoon ne na ngay àttel li nga gis nañ ci àttel li nga gisut kon xibaar yi alquran di rotal yàlla di wax nit ki bu faatoo su duggee ci bàmmeel bar saq ëllëg bu dekkee bis pénc la fay xew ñee dem ajaan ñee dem sawara alquran di ko nettali sallallahu alayhi wasallam ko nettal ci ay hadith borom xamé di ko traduire lola lañuy xamal ni wërna moy li lanen li jant bi jangalé ci sowu jant bi ak fenku jant bi naaj ak tango naaj ak ker tango ak sedd newet ak nor he yoy nga xamné dara musu ci sens kenn musu ta gis mu sens ba mu am retard wala aduna dox ba lolu soppiko kon lolou jara bayyi xel ñi ngi leen di nuyu di leen siara te yi nak ni mu wéré nga xamné ni mu wéré bañ xeyé ba aduna soso ba tay jant bi sa bo xeyé ndaysan 7 heures mom dana fenk bu 7 heures la wara fenk 7 heures nangam ba 6 heures nangam jant bi dana fenk de dal di rindi jaar ci asaman si dem ba sawal ci sbar jot mu waccat soci sun suuf gudi dal di ñew ñu ne ci gudi gi wajahalna layla libasan ku ne di dox say yitte say ayo ci guddi gi ñi def lu bon di laqatu guddi gi di leen sutura ci ñoom ñi def lu baax di laqatu guddi gi arrangé leen suñu xeyesu wajahalna naharan mahasan becc gi daldi leer ñi dem wutu luñu liggéey ñi wutu luñu lek ñi jaar fi yitte yi bari loolu dara musu ci essence nak dara wa banayna fawqakum sabban sidadan yalla tabaxal ñu ay asaman yo xam ñoo ñu tim bi xeyri hamadin tarawnaha nga xamne amul benn keno bu nit meuna gis bu tey asaman si mu talal suuf si wal arda ba nasalaka dahaha akhrij minha ma'aha wa mar'aha wa jibal arsha hamatan lak wa lana amikum talal suuf si def fi ay gantax
muy taw di toy jantax yi genn ñu xewlu nit ñi di lek jur gi di lek lepp nek lu complété dar monsieur essé yalla mi jàngalé loolu ci alcorane sallallahu alayhi wasallam mi jàngalé loolu ci hadith yeneen yi ñu jàngalé lepp non la mel li dang ko fekké té ci sa bëtt télé gisé koku waye li limi wër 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 lalé ko gëna wër kon nit ki war na xalaat yalla limu bind limu tollu ak nimu reey dimension bi hajmu bi nga xamne mom la kawnu bi am la khalq samawati wal ard ak baru min khalqinas dimension bi nga xamne mom la yalla def ci aduna bi ci kawnu bi ñu nek bind yim bind nimu reey ak niñu raglo ak niñu mel ak niñu tollu lolu ku nek war na xamne yalla bind ko ci ay tiaxan mom bind ko ci ay fala fala ni rek nit meuna ñew jalgat ko jall bind ko rek nit pour mu ne ci aduna di teñante ñuy non waaw ku ne war loolu moom lu way gatt gatt xel war nga xam ne yàlla li mu bind ni mu toll xanaa bind ko noonu rek nit ñi ñëw fi ëllëg ñu dem mu jeex noonu ci seru déedéet xoola dimension bi ñu nekk noonu suuf si 750 millions kilomètres 200 pays 7 milliards 888 millions yu teg ci ay nit mu def fi ay toll wa fil ard qita'un mutajawirat wa jannatun min ahlihi wa sharrin wa naqiyin sinwan wa khayrin sinwan tusqa bima'in wahidin lo meuna ji mel ndox me koy mandal mu andi fi ndox mo xana mel la muy mandal gantax gi gantax yi di ay façon yu bokul montagne non lepp non nit ñi nek fi disay bobu ak les sources yi tollu tollu mu bind yenen yu ko upp ay juni juni yon yi upp ko ay milliards jant bi limi reey reey nga xamne upp na source milli million ak juroom ak ñetti téméré juni jant bi amna yenen yu ko upp juroom ben milliard yon jant bi ni mi tang tang ak énergie bu mu yor lepp ak limi lak énergie ci par at te min bu nek dan limi lak ci ay énergie aduna bepp meun ci dund juroom fukk juni at gratuitement jant bobu ak énergie bobu yep amna yenen bidiw yo xamene li jant bi lak ci at ci énergie ñom ci juroom ben seconde lañ koy lak te lolu lepp ci tawnu bi la nek tan wer bi la nek mais est ce que lolu yalla da na ko créer non rek ci ni ba pare ñun ñu nekk ci liñ nekk nii rek jàpp ne ëllëg fala fala nii déedéet wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubinin wa kullu shay'in ahsaynahu kita waaw amut lenn wahidu mafatul ghaib la ilaha illa hu wa ma tasutu min warad illa yahlamuha wa la habatin fi sanat ard wa la rabbin wa la yabisin illa fi kitabin mubin ginaaw aduna bi rek tuba bi ak nit ñi mëno def leneen ump nit sax soko joxe ab ciir mu xam ko boko wañe mu xam ko waye sakantuma ak yalla mom sunu borom mi nga xamne nak min wa illa ya'lamuha wa la habad as-samaa'i wal ard wa la rabbin wa la ya'bisin illa fi kitabin mubin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.